asxaabul kahfi ay nit ñu nelew ñetti téeméeri at yu teg juróom-ñeent te seeni yaram yàquwul te dara dalu leen waaye sa xaj bi nga xamante ne moom lañ àndaloon amul benn problème ci nelaw yu yàgg yooyu nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala tegoon na leen ko. ñen ñuy asxaabul kahfi ak lan moo tax borom bi tabaraka wa taala nattoo leen natt bu mel ni ba ñuy mën a nelaw bu yàggee nii ak lan moo leen génne ci seen dëkk dugal leen ci seen béréb boobu ñu nekkoon bay nelaw bu juree nii ak yéen xikma mooy yi nga xamante ne moom lañu war a jàngee ci histoire bi nga xamante ne waa asxaabul kahfi dund nañ ko ñun jullit ñi tey ak lan moo waral dëgg-dëgg histoire bi borom bi tabaraka wa taala ñëw nettali ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu bàyyi ko xel ñun jullit yépp. asalaamaaleykum wa rahmatullah yow mi may seetaan maa ngi lay naan dalal ak jàmm ci chaîne bi su fekkee ne gën nga fi bul fàtte abonné activer cloche bi waaye su fekkee ne genre vidéo yi neex na la nang ma ko wax ci commentaire yi te julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na dina ma gën a neex lool. asxaabul kahfi benn ci histoire yi nga xamante ne alquranul karim ci boppam moo ñëw nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xew-xew bi nga xamante ne tegoon na ko juróom-ñaari nit ñi ñu nekkoon ci benn xuntu daan fa nelaw bu diire lool waaye nit ñooñee fan lañ nekkoon ak lan moo taxoon ñu génn ci dëkk boobu ba dugg ci xuntu moomu borom bi tabaraka wa taala nattoo leen nelaw bu yàgg bii. bu njëloo ci histoire ci ginnaaw juddu yonent yàlla isa alayhi salaam ci l'empire romain yi amoon na benn buur bu fa doon wuyoo ci turu Dqiyanos doon atte l'empire bi nag ci jamono jooju waaye nag dafa nekkoon nit ku soxor nit koo xamante ne amutoon lenn lu muy yërëm ci ñi nga xamante ne ñoom la jiite benn yoon waaye nag dafa demoon ba benn instant mu doon woo nit ñi ngir ñu jaamu li nga xamante ne moo di ay xerem wala si yàlla kii di Dqiyanos amutoon benn yoon yërmande ci ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci empire boobu jamono jooju parce que képp koo xamante ne mu yoon nga digalam wala mu wax leen ne sax nga jéem ko bàyyi di jéem a am lenn looy def ci suuf bu ko yégee dana la mbugal te mbugal bi la muy doon mooy li ci ëpp di doon lakk nit ñi wala sax mu tàkk la nit ñi tiim la mbugal mu soxor bi nga génn àdduna waaye nag ci jamonoom ak li muy soxor yëpp ak ni nga xamante ne noonu la doon attee dikkam amoon na ci ñoo xamante ne amoon nañ ngëm-ngëm ci diine bi nga xamante ne moom la isa alayhi salaam andi mais nag nanguwuñ ko woon a fësal parce que xamoon nañ li nga xamante ne moo nekk ci dëkk bi ak mbugal mi nga xamante ne moom la buur bi di teg waa dëkk bi ci képp koo xamante ne weddina xerem yi nga xamante ne moom la buur bi santaane ne nañ ko jaamu benn bés ci la buur boobu nag daal di organiser tabax xerem bi nga xamante ne moo war a gën a rëy ci dëkk bi war a gën a doon bi nga xamante ne moom la waa dëkk bi di jaamu te dañ koy màggal saa su nekk ginnaaw bi nga ko tabaxee ba noppi nag mu jàppal ko bés bi nga xamante ne moom lañ koy inauguré maanaam moom lañ koy ubbi ngir nit ñi yëpp ñëw jaamu ko sujuudal ko waaye it andi lépp loo xamante ne ay xaraabiin la maanaam lu ñuy mën a jegewee seen borom boobu noonu lay doon ginnaaw bi mu woote loolu nag ci la nit ñi daal di ñëw daal di andi lépp loo xamante ne buur bi santaane na ko ak tamit sujuud bi nga xamante ne sant na ko nit ñi ne nañ ko sujuudal li nga xamante ne mooy xerem boobu nañ ko def ci kanamam ñoom ñëpp ñi nga xamante ne nag ñu ngi ci biir empire boobu te gëmmuñ yàlla daal di ko nangul li nga xamante ne moom la leen sant mooy sujuudal xerem boobu noonu waaye jaamu ko ak rendil ko defal ko lépp loo xamante ne day méngoo ak jaamu borom bi tabaraka wa taala ñu di ko defal seen xerem yooyu noonu waaye nag ci biir mbooloo moomu amoon na ci ñoo xamante ne gëmuñ woon benn yoon li buur boobu santaane woon mais seen xol yi sax nanguwuñu woon ngir mën a sujuudal seen xerem yooyu nga xamante ne ñoom ñoo ko tabaxal seeni bopp ginnaaw bi nga xamee ne ñooñu ñëw nañ nag ci mbooloo mi seede li nga xamante ne moom la nit ñi di def seen xol yi nanguwul ñu ngay bañ parce que ñoom kat xas nañoo gëm seen borom tabaraka wa taala ak diine bi nga xamante ne moom la isa alayhi salaam daal di andi ci dëkk boobu ngir ñu jaamoo ko borom bi léegi nag juróom-ñaari nit ñooñu naka lañ def ba daje ba kenn ku ne si ñoom xam ne man mii kat li ma gëm moom la sama morom gëm ñi nga xamante ne nag ñooy wax ci wàllum histoire wuute nañ bu baax ci li nga xamante ne noonu la nit ñooñu daje am na ci ñoo xam ne dañoo wax ne kenn ki nga xamante ne moom moo ci gënoon a fes dafa génne dëkk bi dem ci benn garab toog fa mais nees tuut am na yeneen juróom benn nit yu ko fekk ci roon garab boobu daal di ñëw toog mais nag waxuñ lenn ci la daal di wax ak ñoom daal di leen xamal kat ne lii nga xamante ne moom moo nekk ci dëkk bi di am ni moom nekkul lu mu gëm benn yoon te pariwu koo def benn yoon loolu ma ko génnee su fekkee ne ñoom nag dañoo doon ñoo xamante ne dañ leen a yónni ngir ñu surveiller ko koo xamante ne dafa weddi li nga xamante ne moom la seen buur bi teg kon nañ ko rey ci béréb boobee ndax moom kat dee ma ko gënal li nga xamante ne moom la buur bi di woote am nag ñu ne déedéet waaye ci même béréb bi nga xamante ne moom la buur bi woote woon ne na nit ñi ñëw ngir sujuudal seen xerem bu mag boobu noonu ci la kenn si ñoom daal di génn mooy ki nga xamante ne moo ëppoon fit si ñoom daal di taxaw ci gënamu buur bi xamal carrément population bi ne lii buur bi di woote du dégg te du lu ñu war a jaamu ci la daal di gédd ne moom kat du jaamu loolu benn yoon ginnaaw loolu nag ci biir mbooloo mi ci la yeneen juróom benn ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci mbooloo mi te gëmoon yàlla te seen gëm-gëm setoon wicc daal di génn ànd ak moom ne ko moom mi kat li mu wax mooy dégg waaye nag ba tey ci wute bi nga xamante ne boo xam ne wute nañ ko am na ci ñoo xamante ne dañoo saxal ni ñu ñooñu noonu jàppoon nañ leen tëj leen am kenn ku leen génnee ci prison bi am ñu ne nag déedéet mais dañoo demoon seen kër yi buur bi daal di leen di tëkku ne leen su fekkee ne li ñuy wax ni delluwuñ ci gannaaw benn yoon dana leen jàpp dana leen def képp koo xamante ne weddi na
li nga xamante ne moom la ñu woote ci dëkk bi nam ko defoon dana leen ko def. ndax li taxoon jàpput leen woon sur le coup ci jamono jooju ndax ñooñu ay nit ñu tedd lañ woon ci dëkk bi doonoon ay boroomi alal ñu xamoon leen lool te ñu tamit ñu bokkoon ci yax bu rëy moo taxoon buur bi jàpput leen sur le coup mais def leen a tekku woon daal di leen xamal ne nañ dellu gannaaw ci li ñu nekk. waaye ala kulli xaal ak lu manti xew juróom-ñaar ñi daje nañ te waxtaan nañ te xam nañ ne ñoom kat ci li ñu nekk nii mooy dégg te pare wu ñoo dellu gannaaw benn yoon ci lu ñu nekk. ci lañ daal di tàmbale nag di woote ci suuf di waxtaan ak waa dëkk bi ngir delloo leen ba am na sax ñeneen ci ñoo xamante ne gëmoon nañ bu baax yonent yàlla Isa waaye gëmoon borom bi tabaraka wa taala mais fesaluñ ko dañoo dund ak moom di ko nëbbu ba noonu la ñuy génnee àdduna. waaye juróom-ñaar ñi nga xamante ne fesaloon nañ seen gëm ci biir dëkk bi ñoom moom arrièruñ benn yoon te bi ñu xamee ne buur bi kat pare na pour jëflante ak ñoom ci li nga xamante ne ci lañ nekk ci lañ daal di programme ngir génn dëkk bi mën a rawale seen ngëm waaye it mën a rawale seen diine. la juróom-ñaar ñi daal di xaal rek ba mbir yi guddi maanaam guddi gi dem ba xaaj wala sax muy jógee côté fajar ci lañ daal di programme ngir génn dëkk bi daal di dem ci benn xuntu nobatu fa bu bot setee ñu daal di continuer seen mission ngir mën a rawale li nga xamante ne mooy seen diine. ginnaaw bi ñu doxee nag ba yegg ci buntu xuntu bi xam nañ ne mbir maa ngi daal di tàmbale di bot set te dañuy ragal bu continuer seen yoon ji mën nañ leen a jàpp parce que jamono jooju buur bi commencé na di tasaare armée bi ci biir dëkk bi ñuy wër képp koo xamante ne dangaa weddi li ñuy wax ci biir dëkk bi ñuy daal di ragal ne ñoom nag buñ continuer seen yoon mën nañ leen a jàpp te su boobaa mën nañ ñàkk seen diine wala ñu ñàkk seen i bakkan. li gënoon a wér nag ci seen i pas-pas mooy ne bés buñ leen jàppee dañuy joxe seen i bakkan waaye nag diine bi nga xamante ne moom la leen seen borom sant ngir ñu jaamu ko duñ ko bàyyi benn yoon. ci lañ daal di mànkoo nag ngir dugg ci xunt bi bu ko defee buñ demee ba guddi ñu daal di génnaat continuer seen yoon biñ demee nag bay dugg ci bunt bi ci lañ daal di ñaan bi alquranul karim andi ca suratul kahf bi mu ne rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. lii mooy ñaan bi nga xamante ne waa ashabul kahf moom lañ ñaan ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi dugg ci biir xunt bi ngir mën a rawale seen diine borom bi tabaraka wa taala daal di leen nangul ñaan bi waaye daal di leen defal yërmaane. juróom-ñaar ñi daal di dugg ci biir xunt bi nag toog daal di tàmbale di def seeni jaamu yàlla waaye di ñaan ci yàlla ngir mu mën leen a muccal bu baax ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen di wër bu njëgsee ba ci béréb bi buñ leen mën a gis benn yoon. nees tuut fi ñu toog ci lañ daal di tàmbale nag di sentir ab coono wala lu mu ci mën a doon ci seen yaram mënatuñ koo maîtriser ab nelaw daal di leen di dikkal nag ñoom juróom-ñaar ñëpp ñu daal di nelaw ci biir xunt bi. waa asxaabul kahfi nag des nañ ci biir xontu bi luy tolloog 3 téeméeri at yu dolleeku juróom-ñeent ñu ngi ci biir xontu bi di nelaw seen yaram yàquwul waaye dara dalu leen. alquranul karim ci boppam ñoo na di leeral ne ñii kat biñ nekkee ci biir xontu bi di nelaw ak li nelaw bi di yàgg yépp borom bi tabaraka wa taala daan na dugal jant bi ci biir xontu bi waaye nag même ñoom ci seen bopp sax dañ doon wëlbateku gauche droite ba nga xamante ne seen yaram yi duñ mën a am problème benn yoon ñu ngi nekk ci biir xontu bi mais teewul li nga xamante ne moom la doomu aadama di soxla ngir mën a dund mu di naaj ak yi kii demee noonu ak i olbateku ak yëngatu borom bi tabaraka wa taala daan na leen ko defal ci biir xontu bi loolu yëpp ci kéemtaanu borom bi tabaraka wa taala bi nga xam ne nag borom bi tabaraka wa taala namm naa yee ñii di waa asxaabul kahfi ngir mu ñu ñëw doon kéemtaan boo xamante ne day des ci kaw suuf dootu fi deñ ba faw ci la leen daal di yee ci biir xont bi ñoom ñëpp ñu daal di jógandoo waaye nag buñ jógee lan moo xew parce que seen yaram yi sentir nañ ci coono boo xamante ne mel na ni dañoo nelaw diir bu yàgg mais nag dañ cee sikki sakk ñu daal di tàmbale nag di lacce wante seen biir naan ñun kat ñaata temps lañ nelaw ci biir béréb bi ñu nekk nii kenn si ñoom daal di tontu ne li ñu nelaw moom bu diiree ba diire fan lay doon wala benn fan ak lu ko teg waaye yaakaaruma ne nelaw nañ ñu ëpp loolu ci biir béréb bi ñu nekk waaye nag après loolu comme borom bi tabaraka wa taala dafa bind doomi aadama muy doon ko xam ne dafay xiif bu lekkee daal di regg ci lañ daal di sentir seen biir yi ne ñoom kat dañoo xiif lool ñu daal di programme nag ngir yónni kenn ca dëkk ba mu dem wuti loo xamante ne moom la ñuy mën a dundee waaye nag lu jiitu kooku di dem nekkoon nañ foofu di ko conseillé ba di ko xamal carrément ne boo demee ci dëkk bi kat na nga góorgóorlu di nobatu di def lu ne ba buñ la ràññee benn yoon ci biir dëkk bi ndax kat buñ la ràññee dinañ la jàpp te buñ la jàppee dinañ la génnee àdduna wala di nga weddi sa borom tabaraka wa taala jaamu xerem yi nga xamante ne moom la ñuy woote ca dëkk ba alors que waa dëkk ba ñoom ñëpp mujj nañoo gëm yàlla ba histoire boobu des ci seen bopp ñoom ñëpp ñu nekk di xaar nag li nga xamante ne moom la borom bi tabaraka wa taala def ci biir xont kañ lay deñ ba ñoom ñëpp ñu mën a découvrir ñi fa nekk ndax dañoo dee wala deewuñ ginnaaw loolu nag ki ñu yónnee ci la daal dañoo ci dëkk bi ngir mën a wut lenn ci ñam loo xamante ne dina ko mën a yóbbu ngir ñu mën koo lekk mais moom nag bi mu génnee xont bi ba dugg ci biir dëkk bi dafa daal di yéemu lool ndax fekk na garab yi tabax yi ak lépp loo xamante ne amoon na ci biir dëkk bi dafa soppeeku bu baax a baax mu daal di yéemu lool daal di am lu ko jaaxal trop commencé nag di xalaat ndax ñoom ñaata at lañ def ci béréb bi nga xamante ne moom lañ ci doon parce que xelam mënta nangu benn yoon ne ñoom benn fan lañ nelaw ci béréb bale ñoo fekk dëkk bi yëpp soppeeku même nit ñi nga xamante ne xamoon nañ leen solin bañ doon solo ak lépp loo xamante ne activités yi nit ñi doon def seen jamono gisatu ko benn yoon wala lenn loo xamante ne nuroo nak màndarga boobu ci dëkk bi mais nag ci la daal di continuer ba jot benn jaaykat mu daal di génne li nga xamante ne moom lañ yóbbaale woon ci alal te ñu joxoon ko ne na dem ngir wutee ko lekk daal di ko tàllal ngir jox ko kooku mën koo jaay lekk ngir mu mën ko yóbbu ci mbokkam yi nga xamante ne ñoom la bàyyi ci biir béréb bi waaye nag fii la kemtaan bi di tàmbale parce que ki mu jox xaalis bi mu ko xoolee xoolaat ko dafa daal di yéemu lool daal di ko laaj na ko yow kat pièce bii nga yor ni fan nga ko jëlee mu daal di ko xamal ne pièce bi kat démb dong laa gën nag moom ci dëkk bi dugg si waat ngir wutee ko li nga xamante ne moo di lekk
waa ji xoolaat pièce bi xoolaat ko mu daal di koy yéem lool mu daal di woo ñi nga xamante ne ñoo ko gën a jege ci marché bi. waaye nag ci biir mbooloo moomu am na ci ñoo xamante ne jéem nañoo jàng lenn ci histoire bi nga xamante ne passé nañ ci la ko kenn si ñoom daal di ko xamal ne pièce bii la waa ji jox de mu ngi tolloog ca gannaaw 300 at yu teg ndax buur bu fi nekkoon ñu daan ko wax Dicéanos ci jamonoom la nit ñi doon jëfandikoo xaalis bi. ci lañ daal di ñëw nag daal di tàmbale di enquête waa ji ba mën a xam fan la jëlee pièce bi. ginnaaw bi enquête bi demee ba diire lool ñoom demoon nañ ba commencé njortukat ni kii dafa bokk ci ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci biir xontu bale te boobu ba léegi ñu toogoon di leen xaar. dañ daal di jàllale xibaar bi ci buur bi nga xamante ne moo nekkoon si dëkk bi jamono jooju ci la ko buur bi daal di convoqué nag ngir mu ñëw ci palais bi mu mën koo laaj exact ba xam moom fan la jëlee pièce bi nga xamante ne moom la yor. ginnaaw bi waa ji yegsee ci palais bi nag ci la buur bi daal di dajal yi nga xamante ne ñoo gën a xóot xam-xam ci wàllum histoire daal di tàmbale nag di laaj waa ji ngir ñu mën a xam exactement fan la waa ji jëlee pièce bi. ginnaaw bi waa ji expliqué bu baax ci lañ ko daal di enquête bu baax ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ca xuntu ba ngir mu wax leen seeni tur waa ji daal di leen limal seeni tur bu fekkee ne nag yow mi seetaan vidéo bi xam nga seeni tur parce que am na yu ma si jàppoon mais sañu ma ko benn yoon bàyyi ko ci biir vidéo bi yow mi seetaan nag su fekkee ne xam nga turi gaa yooyu mën nga ma ko bàyyil ci commentaire yi incha allah dinaa ko xaar. ginnaaw bi waa ji limee tur yi ba noppi nag ci la gaa yi daal di nangukat ne dëgg-dëgg kii kat ci ñi nekkoon ca biir xuntu ba doon nelaw te buur boobee di Dicéanos tombé woon ak ñoom jamono ca la waa ji bokk. pare loolu buur bi daal di annoncé ci biir dëkk bi nag ne ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ca biir xuntu ba kat am na kenn ku si jóg ñëw ci biir dëkk bi te ñoo ñëpp dañoo war a àndandoo mànkoo dem ca béréb boobee ngir mën a gis gaa ñi nga xamante ne nelaw nañ ci biir béréb boobee luy tolloog 300 at yu teg juróom-ñeent. ginnaaw bi ñu xëyee nag ci la buur bi daal di organiser genre caravane ñoom ñëpp ñu daal di ànd waa ji yóbbu leen ba ca xuntu ba. après loolu nag ci la waa ji daal di dugg ci biir xuntu bi daal di expliquer ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci biir xuntu bi li xew dëgg-dëgg ci biir dëkk ba ak lim fa gis yépp ñoom ñëpp nag si lañ daal di yéemu lool daal di génn mais biñ gisee mbooloo bi après ci lañ daal di dugaat ci biir xuntu bi dugaatee ci biir xuntu boobu noonu daal di waxtaan ngir ba xam dañuy dellu ci dëkk ba wala nu ñuy def ci même temps boobu la borom bi tabaraka wa taala daal di jël seeni ruux ñoom ñëpp. xisatu ashaabul kahfi di benn ci histoire yi nga xamante ne moo gën a yéeme ci histoire yi nga xamante ne jàll nañ ci jamonoy islam. léegi nag lan moo tax borom bi tabaraka wa taala ñëw leeral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xew-xew bi nga xamante ne jàlloon na mu doonoon lu yéeme lool. yenn ci borom xam yi tafsir kat saxal nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee waa Quraysh ne lii di dekki dina am dañ koo weddi woon ba tàmbali sax di ko laaj naan ko ñun su fekkee ne dee nañ ba suñuy yax ak suñuy yàpp yëpp tasaaroo ana lañ moo ñuy jëlewaat ci kaw suuf soosu ñuy génnaat di dund. borom bi tabaraka wa taala nag daal di jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam histoire bi ngir mu leeralal leen ko ngir ñu mën a xam ne ak luñ yàgg-yàgg ci suuf it dañuy génnaat. waaye nag benn leçon ngi nii ñu war koo tiire ci xew-xew bi nga xamante ne daloon na waa ashaabul kahf mooy ne borom bi tabaraka wa taala su fekkee ne danga ko gëm laa budda nga àndale ngëm googu ak kóolute gu mat sëkk. waa ashaabul kahfi àndoon nañ ak seen ngëm waaye àndoon nag kóolute gu mat sëkk seen diggante ak seen borom amoon nag yaakaar ak yaqiin ne borom bi dina leen aar ci li nga xamante ne moom lañ nekk. gis nga borom bi tabaraka wa taala defal na leen la nga xamante ne moom lañ yaakaaroon ci moom. kon nag lii moo nekkoon histoire bi nga xamante ne moo doxoon ci diggante ashaabul kahfi ak seen buur ba soxor boobu nekkoon ci bërëb boobu noonu. su fekkee ne nag genre vidéo yi neex na la maa ngi sakku ci yow nga abonné waaye nga partagé ma vidéo yi ak say xarit wasalaamualeykum wa rahmatullah.